ñu ngi nuyu waa Ndayane di jiital nuyoo bi ci imaamu dëkk bi lu yonante bi waxoon maas ba mu ko yónnee Yemen mu ne kii mooy cër gi ñu jox tamit koo xam ne moom moo jiite commune bi mooy monsieur le maire ak kilifa yi fi nekk yëpp kilifa diine yi kilifa aada yi mbokk yi deret yi mbokk yàlla yi ndax tey lii mbokk yàlla la ndax ñun ñëpp ñoo bawoo ci yàlla te ci yàlla la ñuy dellu waaye nag kuy dellu ci yàlla fexeel nga am yóbbal te yóbbal bi gën mooy li Cheikh Moussa xamle te wone ko muy leeru laa ilaha illallah muy leeru laa ilaha illallah ndax lu am tur rekk am jëmm am melo am maxaamay laa ilaha illallah yegg si na Ndayane terrain la boo xam ne nañ daw yéeg ndax xam yàlla Cheikh Moussa fa mu toogoon di ko fa waxoon na ne mbir mi amul tànku gannaaw tànku kanam la am kon samay mbokk baatu laa ilaha illallah moo leen gane si te yàgg na fi ne nitu yàlla yi yoroon ko di ko liggéeyee ci at yu bari ndax ay siècle la par siècle siècle Maam Moussa ñëw mu am ñu mu yónni ñu war a liggéeyee baat bi ñu ciy soññaat suñu bopp di ci soññ suñu mbokku taalibe xam ne kat yàlla bu wootee jàmm bu nekk am nga ci cër boo xam ne boo doxee jëm fa rekk gis fa njëriñ ndax yàlla mooy dëgg te tey ruu yi dañoo namm dëgg rekk lañ namm waaye dëgg nag daa am fu mu ne dëgg fi mu nekk ngay dem ñu jox la dëgg nga ànd ak moom di dox ak dëgg nekk sa biir di sarak yow ba fépp foo nekk dëgg yàlla googu ngay yëg ci lépp da ngay doon koo xam ne tu es libre dootoo mën a wéet ci àdduna ndax nit bés bu toogee ci àdduna wéetatul rekk maanaam am na wéttalukukaay bu mat wéttal ndax tey dañoo toll ci situation mondiale boo xam ne nit ñi dañoo am crise boo xam ne crise de mental la te crise mentale li koy joxe mooy nit ku bu demee ba manqué espoir crise mentale lay am te liy joxe espoir mooy jël sa bopp jébbal ko yàlla ba foo wéet nga xam ne yàlla wéttali na la maanaam jàpp rek da koy firndeel tey booy jàpp raxas sa loxo raxas sa gémmiñ ba mu mat raxas sa nopp tànk ba mu mat njàpp boobu rek mu ngi wax ak yow ndax lu ci nekk da nga koo bàyyi jàpp yàlla te ku jàpp yàlla yaakaar naa ne amatoo looy tiit ndax nit bés bu ñàkkee lu mu tiit dafa fekk yàlla jeex ci moom tàkk waaye moom mu dox ci yàlla ba yàlla bëggal ko boppam xam-xamu maxrifatu billaahi muy xam-xamu tasawuf muy xam-xamu tawxiid wéetal yàlla nag dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci biir war a mën a feeñ ci biti lu nekk ci biir nag war a feeñ ci biti yow miñ ko def sa biir da ngay xam ki nga doon njëkk ndax bés boo ñàkkee xam ki nga moon dëgg xam ki nga doon dëgg dootoo amal njëriñ société bi te tey dama gis ne société bi li ko mën a defar mooy góor yàlla yi suñ ne góor yàlla yi mooy képp koo xam ne tey yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan rasulullahi arab bi alxuraan bi nag jàng ma ko waaye li may wax nii Cheikh Moussa moo ko def ci ñun muy xam-xam boo xam ne mooy xam-xamu tooy xeb jaare la ko suñu wasila muy soxna xadijatu lillahi borom jàmmalaay ñu am wëla rek juuf mu fekk ñu ci dëkk bi mooy Baye Aline li ñu warloog moom mooy baatu laa ilaaha illallaah la ñuy dalal ndax baatu laa ilaaha illallaah Cheikh Moussa ba mu koy jëli ndigal la amoon ci diggante waajuram ak Serigne Touba
moo tax ba mu fa jotee liggéey na ko liggéey bu rafet mu samp ay góor ñu war a liggéeyal ci baatu laa ilaha illallah. baat la boo xam ne kenn mënu koo nëbb, ku ko jéem a nëbb yow yaay nëbbu. loo xam ne kenn mënu koo nëbb nag te nga ko bàyyi ni mu mel, te nga cee dox ba jublu ci ba am ci loo xam ne ëllëg sa njaboot ji la yàlla dénk dinañ jariñu fii ak fa ñu jëm. tey dañuy dem ci crise mondiale ñu yaatal ndax yàlla dafa méngoog jamono. te tey ñu ngi suñu dëkk muy Ndayane tey boo xoolee li xew ci dëkk bi tey doom yi, yaay yi, maam yi, waajur yi tey ñooy jëmm yoo xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi, ñooy jëmm yoo xam ne ñoo war a yor seen développement wu dëkk. te développement mënta am te yar ak teggin tegewul. ndem am na fi waaye dañ koy ñaaxaat suñu bopp ñu bëggaat suñu dëkk. bëggaat sa dëkk nag mooy bëgg yàlla. boo jiitalee yàlla rek dëgg mooy ñëw, boobaa di nga mën a développer sa dëkk. loolu ñu ngi koy ñaax képp koo xam ne doomu dëkk bi nga. ñu ngi ci yaatal ak ki xam ne moom la yàlla dugal ci dëkk bi jiite, jox ko mu jiite ko. ndax quand bu ñuy wax yàlla moom place am mooy saa su nekk day ànd ak jamono, di maaseeg moom ci melo, di maaseeg moom ci tolluwaay. ndax Cheikh Moussa xaal bu njëkk bañ doon waxee Cheikh Moussa ak xaalu jamono ji tey jaam yi dañoo war a wàcc ànd ak jaam yi, dund ak ñoom ci biir population wane lan mooy njëriñu société, nan la nit mën a nekkee ci société bi te du lor kenn te kenn du ko lor. ndaxte bés boo xamee yàlla ba yàlla sax dàkk ci yow te muy dëgg ci yow dootoo am ennemi. ndaxte saa su ne koo jàkkaarloo boo fa yëgul yàlla xoolaatal sa bopp. saa su ne bés boo toogee ba gis leneen beneen sikk ci nit jëlaatal sa ñett yi tiim la nga xam ne sikk baa ngi ci yow. kon jaamu yàlla 24 heures sur 24 la. jaamu yàlla dund gu tar la, waaye dund la boo xam ne lu mu tar it yow boo gëmee ne dund bii nii war nga cee mucc di nga ci mucc. kon ñu ngi woo képp koo xam ne doomu dëkk bi nga ci baatu laa ilaha illallah, te ñu jóg jeunesse bi ñu conscient, ñu delloo si suñu xel yi xam ne nit mën na nëbb boppam mais yàlla moom kenn mënu koo nëbb. xam ne nit ki mën ngaa jëf loo xam ne safaan la, kenn du la gis, waaye yàlla kenn mënu koo nëbb. kon ku kenn mënta nëbb kooku noonu nañu doy seede diggante ñun ak moom. te pour mu doy ñu seede diggante ñun ak moom dañuy jeex joxe suñu bopp. ku joxe sa bopp nag ànd ak sa bopp war ngaa laajte yow lan nga joxe. boo joxee sa bopp maanaam nitu yàlla mu bala nga ànd ak sa bopp war ngaa xam lan nga ko jox lan la. ndax boo demee di nga àndaale ak sa bopp te yaa ko jox sa bopp. kon lan la ñu joxe lu ñu joxe mënatuñ ko nangu mooy suñu bopp. kon sëriñ bi boo ñëwee mu jël li gën def ko ci yow balak sa bopp, kon maanaam nañu jël ndigal li teg ko suñu kanam di dégg ndigal tey bàyyi tere. góor yàlla bu bëggee dox dem ci péeb yàlla bi day dégg ndigal tey bàyyi tere. te xam ne tout tànk yi ñi ngi bàyyi xel, maanaam gis nga ko góor yàlla bu ci nekk sa jëf. ndax tout tànk yi ñooy nekk mag, te ñi xam ne ñooy nekk mag nañ leen sóoraale ci dund gi ñuy dund ci société bi, parce que référence la ñu war a doon. képp koo xam ne Cheikh Moussa defar na la da ngaa war a nekk royukaay ci société bi. ba lépp looy def da nga koy def pas intérêt personnel, mais da nga koy def intérêt général pour le développement de notre pays bu jiitu. waaye nag maanaam gis nga ko tàng loxo ca kala mbéj, waaye dañuy tàmbali di bay suñu weewu tànk. mooy ñin ñu dëkk Ndayane tey dañoo woote am ñu jugee dëkk ak dëkk fekk suñu. ñooñu jugee dëkk ak dëkk fekk suñu grâce à Bayalin Diouf ak i mbokku taalibe yi fi nekk ak góor yàlla yi. ndax liggéey dafa am lu mu laaj. liggéey dafa laaj patience. kuy liggéey ci yàlla
dafa laaj patience dafa laaj pédagogie dafa laaj maanaam ubbeeku boo xam ne liggéey bi kan kay defar bu la leeree rek payoor bi dina ñëw te yaakaar naa kuy liggéeyal yàlla wax dëgg neex yàlla du doon pour yow pour liy ñëw ëllëg la mooy njaboot gi mooy population sénégalais bi mooy xale yi war a nekk ëllëg mag maanaam ñu gën ñu ku ci nekk boo juree doom da ngay bëgg mu gën la te baatu laa ilaaha illallah maanaam mooy ngëneel de moom mooy ngëneel ndaxte keroog ba nga daggee joxe sa bopp yàlla maanaam laa ilaaha illallah mooy ngëneel kon ngëneel boobu noonu yàlla na ko yàlla def fii defal ko waa dëkk bi di woo sumay mbokk muy commune bi yëpp Popenguine Ndayane Popenguine séeréer waaw ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay li ñu boole nag ñu bokk ndey bokk baay muy suñu maam Adama waaye moo ñu jegalante ba ñu nekk benn kon benn boobu lu jar a bàyyi xel la waaw kon ñu ngi tuub ci kàddu yi di yeeslu bu baax di sant di gërëm suñu wasila soxna Xadijatu Njaay moom mi ñu dimbali xamal ñu leeru laa ilaaha illallah ibnu Bayas Njaay bu sang Cheikh Omar Njaay te lépp di njabootu Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru ñu ngi tuub di jégalu bu wér jaa ngeen jëf